xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Khalifa Sall di njiitalu parti politique bi ñu dippee taxawu Sénégal lu mu dal di séparé wu moom ak poulain bii di Barthélémy Dias li ni mel teewul ginnaaw bu waa Cour suprême jëlee ndogal dal di rejeté recours bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias dugaloon foofee ngir ñu daal di koy delloo poste mairie ba mu amoon ca Dakar mu daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel daal di défendre bu baax a baax ancien poulain bii di Barthélémy Dias si li ni mel kii di Khalifa Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne lu Cour suprême daal di amal te mooy lu mu daal di rejeté recours bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias dugaloon foofee ne li ni mel day daal di salfaañe démocratie wu réewu Sénégal waaye tamit day salfaañe élection fu ñu ko tegoon ci réewu Sénégal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Cour suprême ba ñuy jël ndogal daal di dàq recours bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias dugaloon ngir ñu daal di koy delloo siège maire bu mu amoon ci biir mairie ba ca Dakar ne ba ñuy amal li ni mel dañoo daal di dàq ay principe de libre administration des collectivités territoriales ne lu leer ba am moom mooy que ne Barthélémy Dias suffrage universel des Dakarois ñoom ñoo ko tabboon ci boppu mairie ba te ne suffrage universel des Dakarois moom tamit moo ko waroon a daal di jëlee ci boppu mairie bañ ko tabboon waaye ne buñ amalee beneen ndogal si bi nga xam ne dañoo daal di foqati mandat wu maire bi nga xam ne Dakarois yi ñoom ñoo ko daal di tabb ne li ni mel kenn mënu koo daal di jàppee lu dul jaay doole jëmale ko ci jëmm kookee di Barthélémy Dias. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.